أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بصلاح عليه زائدا بذلك علاه ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جل أم مثالي يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم مقدمة mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu toog ni nag ak sëriñ Ahma Mbàkke Daarul Muxti mu doon koo xam ne itam ku ñu ràññee la ci suñu biir doon suñu kilifa ba noppi jaxasoog ñun lool nga xam ne suñu borom dogal na mu doon koy dund xasaayid ñu ñëw nag di taataan rek ay kàddu ci bés yu mel nii ak taxawaayu murit yi ci xasida yi nga xam ne ci mbooloo moom nga bokk ñuy laaj rek lan la taxawaay yooyu mën a jëriñ ak jamono ji fii mu toll ak nii yëf yi demee. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki talibe yi maa ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu sëñ Alassane maa ngi leen nuyu di nuyu mbokki talibe yëpp di am mbégteem xol ci bis bu sell bu tedd bii nga xam ne dañ fee yendoo jàng xasiide Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dara gën ko kawe ciy wax ñuy ñaan yàlla mu nangul lépp te bégal ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba mu bégal ko ci ba mu bég ci noonu ndax bu bégee suñ lépp defaru yàlla bégal ko ci noonu te yàlla na ko nangu te defal na ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ci dàkk bis bu mel ni itam bu lu am solo la ci réew mi ndax xam nga ne xasida moom ak tudd yàlla la te wala dikrullahi akbaru suñ borom a ko wax moo gën a màgg lépp rawatina nag tudd yàlla koo xam daa jaar ci làmmiñu ak xoluk Sëriñ Tuubaa boobu du bokk ak geneen tudd yàlla gu jaar feneen moo tax nag xëy na nun ñi ci nekk ci sax di tiim xasida yi xëy na xaq jam yayoo ci ak teewlu ak sell ngir mën a jàmmarloog kaddu yu tëdd yooyu sax xëy na duñ ci mën a àgg waaye suñu yéene lañ ciy doxee ak bëgg guñ bëgg sëñ bi di ñaan yàlla liñ ci jàng nii te sikkuñu ne moom genn xasida rek ci xasida yi muy Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne gis nga suba ak léegi gaa ñi doo jàng nañ ko fi ay yoon yu kenn xamu nu mu toll benn yoon rek buñ ko ci jàngoon mën naa defar àdduna ak lu ci biiram kon bis bu am solo la bu rëy la bu am jeexit la joo xam ni xëy na ñi xam dara da nga xam ne bokk na ci li téye jàmmi réew mi ak jàmmi askan wi dëkk fii ci réew mi yëpp jërë ngeen jëf. sëñ Ahma bés yi yàgg nga ca ñëw muy bésu mbuur bi nga xam ne sa bésu bopp la ak bésu sëñ Hamza mu sëñ Sohaybu ak yeneen bés yi nga xam ne ñoo ngi koy def yëpp bés yooyu liñ ci mën a jàngate yow mi nga xam ne da nga ciy ñëw te di itam koo xam ne bokk nga ci ñuy sàmm ndax kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen di yaakaar ak di leen jox suñu bopp maanaam lu ñu mën a jàngate daal ci bés yi ci seeni ñi ngeen yilif di ko def ak di ko taxawee noo leen ko mën a jàngate. jërëjëf si yàlla sax man nag ci ñoo ñu yilif rek ci laa bokk maanaam si bokkum tale bi gën a xew ci gaañi moom laa rek waaye man bés bu ne bu ma ci ñëw daal sama xol laay bu xol bu taq bu tilim te bari loolu ay sikk laay àndal rek ñëw si boo ñëwee itam gis naa ne moom bala ma fee jógee rek barkeb gaañi moom fekk jeexit ji xëy na du ñàkk dara
dal ci xol bi loolu rek laa fi wut si waaye itam dara ëpp ko solo ndax liñ fiy def weesu wut jàng xasida Sëñ Tuubaa yi xasida Sëñ Tuubaa boo seetloo génnut salaatu ala nabi maanaam boo gisee sax xasiday salaatu ala nabi yi mooy yi gën a am jeexit ci taalibe yi muy jaalibatul maraaxib nooru daarayni bi nga tàmbale ak mafatixul bisri ak yeneen yi ñu xam yëpp yooyu mooy xasida yi gën a ëpp jeexit yu muy def ci taalibe yi te yooyu yëpp xam nga xasida ak salaatu ala nabi la salaatu ala nabi maanaam yonente bi alayhi salaatu salaam da cee wax ni xam nga yàlla sax moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi wax ju rëy ngi noonu mooy yàlla ci boppam ak ci malaykam ñoom ñëpp ñoo maase def salaatu ala nabi di julli ci yonente bi yàlla nag woo ci mbindee fi ne leen yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yonente bi wax ne maanaam ku julli ci yonente bi benn yoon rek yàlla ci boppam mooy julli ci yow fukki yoon man biha yusalli marra alayhi asran qad tuniru birra maanaam loolu la sëñ bi wax man biha yusalli marra ni ko sëñ bi waxee ci njëlbéen ci nooru daare ni mooy bu fekkee benn nga julli yàlla dana julli ci yow fukki yoon maanaam yàlla julli ci yow jaam suñu classe gu xeeb gi yàlla julli ci yow loolu dara gënu ko rëy ndax mooy mu sànni ci sa xol ay leer ak mbir yoo xam ni lott nga ci yow yëg ko waxuma la di ko xam moo tax te jaalibatul maraaxib bi ngay jàng maanaam li ci ne ci ay salaatu ala nabi kenn xamul toll maanaam yow li nga ci boo ko jàngee bàggal julli nga ci yonente bi lopp ay junni yoon te yeneen mbir a ngi ci yu bare bari salaatu ala nabi xam nga yonente bi wax na sax ne dañuy wut yàlla daa wut malaayika moo xam ni lii liggéey mooy foo jullee ci yonente bi yow mu jël li nga wax dem fa yonente bi wax ko ne ko diw doomi diw ma wax ci yow lii yonente bi julli ci yow malaayka mi itam julli ci yow duñ ci yem dañ lay yéegalal ci daraja lu mat fukki daraja faral la ci ñaawteef lu mat fukki ñaawteef yow ma sa def ci genn gu ne ak yoon bi suñu borom nag di jullee ci ak fukki yoon yi suñu borom def moom malaayka yi itam gis nga dañ koy def yonente bi itam da koy def fa mu toog maanaam ci nga yégée ne dara gën koo màgg te xam nga ci xasida yi am na sëñ bi wax ni xasida goo xam ne sëñ bi daa wax ne benn bayit wu ci ne maanaam ëpp na maanaam junni dalaa'ilul xayraat te loolu xayraat nga xam ne mooy li gën a gaa ñi gën a fonk ci salaatu ala nabi maanaam wenn bayit wu ci ne ci xasida ko mat na ko junni yoon ci ëpp gum ko ëpp daraja ak ëpp gum ko gën a kawe te loolu genn leen la ci xasida yi xam nga xasida yi itam ba tey jégguloo ngi ci goo xam ne gu kawe la xeeti jégalu yoo xam ne yow lott nga ci mën koo wax ak sa borom ay xeeti munaajaat yoo xam ni maanaam dara gënu ko kawe mi ngi ci biir xasida yi yooyu yëpp boo ko doon topp lu ci ne ay njëriñam day kenn xamul toll xam nga yàlla moo wax ne jégalu yàlla maanaam ñi koy def lim leen ci fay bokk na ci yenn yi mbirum adduna la yenn yi mbirum alaxira mooy dana leen jox xéewal yu bari ci àdduna ak njaboot te sàmmal leen ko yow man xeete mu dugal leen àjjana fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili sama aleykum midraar mooy tax nawet am muy taw wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran yooyu yëpp ci istixfaar la ne te istixfaar bi sëñ bi wax daa bokkut ak yow bi ngay jéem wax ci sa kàddu bopp loolu mi ngi ci xasida boole ko tudd yàlla yu kawe ak tagg ko ak ñaan ko xeeti ñaan yoo xam ne yow lott nga ci mën koo xam waxuma rek di ko ñaan te sëñ bayiwu dara kon loolu nag la ñuy maase di ko def nii suba ba ngoon di ci def lim yu kenn xam nu mu toll loolu ku ne xam na ne maanaam barkeb bis bii ni benn bis rek ci bis yi mën na téye waxuma la réew mi waaye adduna sépp mën na koo téye kon daal moom loolu rek moom lañ fi nekk dara gënu ko dugg ci ngërëmul yàlla waaw dara gënu ko itam ndax suñu borom su yonente bi wax na ne yàlla dafa rëbb àdduna lenn rek la fi soxla mooy ak tudd yàlla loolu tudd yàlla yàlla da ko rëbb ci biir àdduna xadis bi loolu nag day wane ne kon nun li ñu def nii dong la yàlla soxla ci àdduna yow man xëyam wax ne nit ñi bu ñu nekkee àjjana leen rek la ñuy rëccu mooy jamono yi nga xam ne daawuñu ko nekk di jàng xasida mooy daawuñu nekk di tudd yàlla loolu rek la ñuy rëccu seen dund kon lii nu ne nii ginnaaw noonu danoo sama classe gi boog danoo yaafus ba mënuñu waxtu dañu nekk ci benn bis ñu woo la nga ñëw dundal fi sa xol
ni ko gaa yi defee ni mu sell nii toog rek te itam dara lu yàlla lu naqari sëñ bi amu ci lépp rek lu sëñ bëgg la ak lu ko neex fu waxtu jot ñu joxe ko delluwaat ci njàng mi di jàng xasida ndax xasida mooy li gën a kawe ci tudd yàlla ndax dafa jaar ci loxol sëñ Tuubaa da wax ne farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama parce que mboolem li borom xam-xam yi ak awliya yi lañ daw jëm loolee daa daw wut si sama mbind waaw mbindum sëñ Tuubaa nag mooy lépp lu bàyyi ko ca gémmiñam ak xolam bu sell boobee rek loolu mooy mbindum sëñ Tuubaa mooy loo ci mën a jàng rek yéen yàlla defal tawfeex daal barke bi sotti ko ci ñun ñëpp sama classe gi nag doon fee ñëw ngir sopp leen yéen ñi nga xam ne jànkatu xasida ngi ñoom lot nañ sax ci nekk ab jànkatu xasida ndax àdduna fëkk na leen yàlla defal leen tawfeex daal maanaam ku fi ñëw rek jeexit topp la ci barkeb sëñ bi yoo xam ni du la bàyyi mukk ci daraja sëñ Tuubaa amiin kon sëñ Axma jàngat nañ ci ne bés yu mel ni daal ñàkkoon koo taxawal ci réew mi musiba la kon loolu leeral na ne rek bés yi am gi mu am solo ak tawfeex gi mu tawfeex ak ndimbal gi mu doon ndimbal ci mboole seen koo xam ne yaa ngi noyyi nekk ci kaw suuf wala mboole seen loo xam ne yaa ngi noyyi nekk ci kaw suuf mu am nag loo wax ci mbind mi léegi nga xam ne am na bayt bu may faral di romb sëriñ bi da wax ne qad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitabatin tuhab ma bëggoon loolu rek nga junj waxtaanal ñu ci tuuti ak it nag xasida goo xam ne xasida yi bëri na jamono ju nekk itam dinañu tànn benn di ko waxtaane ak kenn ku ñu tànn la koy def itam dinañu xam lan moo ko waral ñu tànnoon rek xasida Mafatihul Bichri ngir nga wax ñu ci rek lenn ci niñ ko mën a jëriñoo ak it rek lenn ci ay lanwaaram ak lasraaram ci loo xam ne rek mënees na koo wax loolu it moom dañ koy ñaan di ko taataan rek ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. xam naa anwaar rek lasraar loolu yéen a koy xam waaye noonu sama classe li ma ci gis rek mooy li nga wax ci mbindum Sëriñ Tuubaa day lu am doole te am foor te am ab fooraay boo xam ni jégg na lee ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy yéemu xam nga léeg-léeg nun sama classe gi xasida yi la ñuy yéem waaye Sëriñ Tuubaa moom xasida yi bàyyi ko mooy kii yéemu moom damaa dégg sëñ Elaaji Mbàkke nett li sëñ Elaaji Mbàkke mais moo laa dema sa dégg muy nett li ne dafa am sëñ bi kuñ ko mos a indil koo xam ne xel ma naqari mu tàggu sagom ci njaareem bañ jéngu ko nga ngir maanaam xaw a am maanaam xel ma neexut daal tàggu sagom nee na nag ba sëñ ba génnee am benn aaya bu gàtt bu mu jàng wax ko ca kaw nag wax ne allahu azina lakum am alallahi taftaruna tifli ko waaji ne ñokket jóg mel ne dara mësu ko dal nee na ca fan yooyu ñu indiwaat fa beneen waay bu xaw a mel noonu sëñ ba génn gut am kenn ci taalibe yi ku ñëw déggu na la sëñ ba jàngoon mu jàngaat ko na ko sëñ ba jàngoon allahu azina lakum am alallahi taftaruna tifli ko waaye taxul mu wér loolu liñ ci dégg rek mooy jëmmi wax ju bàyyi ko ci sëñ ba dafa am maanaam leer ak i mbir yu bare bari yu ci yoo xam ne moom la moom mbubb lay doon mu ñu koy solal moom wax jooju képp koo xam nag yàlla def na la tawfeex ngay sàmm sa xol te duy ko ak bëgg sëñ bi booy jàng xasida rek muy jëf ci yow jëf joo xam ni yàlla rek nga xam lam lay jariñ ak fam lay àggale moo tax xasida yi moom du lu kawe noonu yi nga waxee suñu borom ci moom maanaam sëñ maanaam moom la gën a sopp ci lu may moom waaw kon loolu mooy bayit yi nga wax qad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitabatin tuhab mi ngoog waaw am na fenn fu mu koy gën a leerle boo xam dana wax ne loolu waxam ja moom suñu borom ngir sàmm teggin loolu waxam ja moom alxuraan ak waxi sallallahu alayhi wa sallam moom jeneen wax ju mën doon rek sama wax ji la yàlla gën a sopp ci loola waaw sëñ bi ay tegginam moom ku ne xam na ko ci diggam ak suñu borom ak diggam ak yonente bi alayhi salaam loolu it wax na ci lu bari wax na ne ila tawalifi yaqudullahu asrara
laa ilaha illa allahu ak ila tawalifi yaqudu lahu anwaara laa ilaha illa allahu ak ila tawalifi yaqudu lahu irshada laa ilaha illa allahu ak ila tawalifi yaqudu lahu safaa laa ilaha illa allahu maanaam secret yi nekk ci baatub laa ilaha illa allahu ak leer yi ci ne ak jubbanti gi muy jubbanti xam nga yeneen tarixa yëpp la ñuy def ak wax génnut laa ilaha illa boobu bu ko defee nag jot ca secret nag mooy li jafe Sëñ Tuubaa daa wax ci Masalik ne secret laa ilaha illa maanaam géej la goo xam ne maanaam dafa xóot ba tax na duma ci feeñal benn baat li anna sirrahu bahrun xamiq kasfa sirrihi laysa yaliq noonu la ñu ko wax maanaam feeñal secret yi nekk ci laa ilaaha illallaah sañee su ko ndax géej la ko xóot goo xam ni maa ñoo ko yàlla xamoon suñu cee wax benn baat waaye ma seetlu ci benn xadis bu yonent bi wax ne xaw na caa feeñal tuuti ndax yonent bi daa wax ne yàlla suñu borom bu jëloon adduna sëpp asamaan suuf yëpp ak li ci seen biir teg ko ci benn balance beneen balance ba ñu teg ca baatub laa ilaaha illallaah nee na laa ilaaha illallaah dana wat ëpp doole adduna ak li ci biiram yi ñu teg ci beneen balance bi yowmal xiyaam nit dana ñëw yonte bi ne yowmal xiyaam nit dana ñëw bari lool ay mbon ak ci doy waar nee na ñu indil ko liste boo xam day dem maddal basar mooy day xool fu bëtam yem rek ci ay ñaawteef yàlla dogal nee na maanaam ba mu tiit moom jàpp ne moom du mucc waaye ne tur ñu indil ko benn këyit su ndaw suñ bind laa ilaaha illallaah mosoon ko wax këyit woowu bu ñëwee day far mboolem di nekk ci liste bi nga xam ne moom la doon xool mu dem fa bëtam yem maanaam nga xam ne kooku mos a def leen lu baax day xool këyit wax na nga xool ba fa sa bët yem ci lu bon ñun la wenn këyit rek boo bind laa ilaaha illallaah mu far lépp nga mucc dem àjjana sëñ bi wax ne mboolem leer yi nekk ci laa ilaaha illallaah jooju mi ngi ci sama mbind samay taalif yàlla def na ko ci yàlla def na ci itam mboolem secret yi nekk ci laa ilaaha illallaah mboolem jubbanti ga ca ne mboolem safa sell teg biir ga ca ne loolu lépp yàlla def na ko ci kon loolu mooy mbindum Sëñ Tuubaa yàlla ci moo màggal léppam fonk ko jox ko cër boo xam ni maanaam li mbindee fi sax lot nañ ci xam ko moo tax mu daa wax ne ku may natt ci ña fa jiitu woon ci juum nga dëkk ngay dëkk ndax moom fa mu jaar moom bindeef xamu ko yàlla booleeg moom daal amiin xasida ak Mafatihul Bichri moom li ma ci xam rek mooy mas ma dégg sëñ Alaaji mi nettali ne sëñ Basiiru mas naa ñëw fii ci Daaru Njaay ci sëñ Alassane Njaay mi fi nekkoon ne wax ko ne ko tund wi de bu fekkoon bay nañ ba noppi nga dem tooñ leen nongu lañ bay lépp jëfandikoo ko Mafatihul Bichri bi nga fiy jàng da nga leen ci mën a fay ba mu des ci tund bi waa tund bi yëpp bu fekkoon nañoo bay nga dem tooñ leen nongu seenu mbay ci kaw kattan rek nee na maanaam Mafatihul Bichri bi nga fiy jàng bis bu ne lañ cay jariñoo ñoom waa da nga leen fay ba mu des kon Mafatihul Bichri rëy la xasida la goo xam ne gaa ñi nag lu ne dañ ci wax am na yoo xam ne moom gaa yi jàng bu jàll bi jaatu ma tax mënuñu ko nangu na wenn baytu Mafatihul Bichri waaye loolu lu mën a xaw daal moom xasida Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa ko wax li nekk ci moom yàlla booleeg ñoo loola daal xasida nag man li ma ciy wax waxtu ne mooy damaa jàpp ne jàng gi fas cee maanaam bañ cee yéene ji fexe ba sellal ko bañ a ci yéene lenn lu may rek dàkk ngërëmul sëñ bi ak def ko ngir yàlla kese bañ cee dugal man ñee sàkku leen maqaama yi yëpp daal nan àgg ci sëñ ba rek te bëgg ko tem doy nu sëkk bu ko dee bañ cee wut dara daal man loolu laa gën a am jàng jëm te wut nag waaye amul wàññi ne moom lu ci waay fas rek dana ko am loolu sëñ bi wax sëñ bi wax na ne boo dem xasida yi lu ci waay bëgg boo koy jàng mën nga ko cee fas waaye yaakaar naa li ñuy fas moom la ca gën a kawe mooy bëgg Sëñ Tuubaa gu tey jage ko te itam fexe ba moom waxtu ne rek nga ne fi wetam yàlla bu nu yàlla sore léegi moom mukk amiin daraja Sëñ Tuubaa waaw sëñ Axma kon xëy na laaj bu juñ jàpp ne mooy mujj rek mooy xasida ak ni mu toll réyaay bi jéggi na dayoo màggaay gi yéeme na ñun ñi ak ni ñu xeeboo mu nekk ci suñuy loxo ban waajtaay la ñu war a waaj ngir jëfandikoo ko. waajtaay bi de xanaa mooy kenn ku ne fexe ba
ba wormal rek wax ji te itam fonk ko te jox ko cër te itam maanaam am na teggin nag yu bare bari yoo xam ni mat na ci sàmm ndax jàng xasida boole ko yeneen i wax ak yeneen i caaxaan xam nga loolu moom ak teewlu du ci am déedéet ceeb solo mooy ak dal ak teewlu te itam xam ne li sëñ bi wax ne kitaabati tubashirul musaffaa maanaam mbind mi day bégloo yonente bi alayhi salaam maanaam boo teeloo nag maanaam xadra bu kawe boobe mooy sëñ bay wax yonente ba teew moom it di ca bëgg ak a muuñ wa inda iblisa tafuuqu midfaa maanaam fu ñu ko yëkkatee iblis ci moom day daw ndax day moo raw kënu ci moom loolu la sëñ bi wax maanaam kon nag xasida lu am solo la man nag li ma seetlu mooy gis naa ne lim bu bari bi am na ñu koy yittewoo waaye li ëpp solo mooy fexe ba sellal gi dal ak nu mu toll rek te yéen a ji sell nga defee ko ci bëgg Sëñ Tuubaa gu kawe ak positif ak sàmm ci ay teggin gis naa ne moom daal loolu ay ak yeneen teggin xëy na yu bare bari yoo xam ne yéen a moo koy gën a xam sax loolu ku ko sàmm moom da nga ci njariñ lu gaaw ndax Sëñ Tuubaa moom léppam njariñ la daal daa nafin bi laa darari daray lor nekkul ci moom yàlla yàlla booleeg moom amiin daraja Sëñ Tuubaa amiin kon nag mbokk taalibe yi jërë ngeen def dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne mu ngi tukkee ci Cheikh Ahmadou ibn Serigne Mourtada ibn Serigne Cheikh Faty Fall Mbackiyu moom Serigne Mame Thierno Birahim mu Daarul Muxti kon kàddu yi rek lañ fi ñëwoon di taataan di jéggalu waat bu baax a baax ci kilifa gi di ñaan suñu borom yàggal ko fi te itam naal yi nga xam ne moom la naalal Serigne Touba yëpp yàlla na àgg ci daraje xaside yi ci barkeb Serigne Touba suñu xol sedd na lool ñoo ngi ñaan daal dara rek bañ leen a dog ci kàttanu yàlla barke Serigne Touba jërëjëf Mbacke jërëjëf waaw